I'm going to go to the house. Bail mo sangala gis na fuma la yobou ni suma la fa yobou within 1 week da nga dem way right now ni so wari djok ne ya nge dem munuma nek ak yow nga xam sa ko bu ngañu be legi awma dara sa mo ki poy ken di malewuma man ma nek di rabara ba di dem ci marché bi di ñew suma tegg buma teggi lol la la bu ko djok nga dem way nga sango be pare nga soga dem ndax li ma la wax du lolou so sango pa ma la yobou ni dafa ay lum la wax man jeriñ sango wi sala mu ta understand dedet way sango so sango be set su ko defé nga muna dem within 1 week nga dem me rala man setu ma set nga way li fi len ko fekk ci suñ mami la bi ko def bu sobe ya na la lu ko fofu la la yobou mu sangal be nga set nga doona jaako yor nga dem ma ñaanal nga dem li yeb so time la boy yow ya nga gis la suite la wala li la yeen xale ngeen ñu leen wax da ngeen de wéd baay leen magi ñu leena advice han da ngeen de wéd mo tu lu ngeen na gis ngeen ko gis rek ñu ko defé yow wa mo rek ma leen ñu do leen ñu ñu Ah, boy. Tem um boy do dia um chumbo tem, mano. Tem boy. Ele tem uma nega falei, não, chumbo no colégio, lembra lá que eu vou pedir a balei, não. Ué, eu pensei que eu mais ia para aí. Ah, tem uma mão formal lá de guia, por isso, eu ia vir chumbo no colégio, eu vou ver. Ué, mas eu lá. Tem aquela lança, mas essa não ia. Não vou com o livro baixo. Mano, eu vou pedir uma da mãe, eu não vou ver lá naquele, mas lá é só que não é como não, isso é condenado, não ganha, não. Sim, não. So, bagaço lá, eu não vou mandar um lobo lá. So malah jangan dia bino so dan dia boleh semua ya makau kau mana? Dia pun tu boleh banyak. Dia pun kau jangan fikir dia semua bahagia semua nyahai no semua kau lihat makau. Negeri. Bangunlah. Apa sahaja tu. Kau beri jangan dengan kau tu. Yupai makau kau. Yupai makau kau boleh ni kau. Kau berapa endis dek? Kau kau boleh. Ama beri lagi ni di fresh sama kau ni. Hah. Kau tu minafi. Kamu nak mahu jahat dari tu minta free? Ah, kalau buat apa? Edit. Ah, boleh. Kamu sebulu kamu free. Kamu juga tak ada kerja. Yes. Kamu Gambia boleh. Ini. Cai orang kita kan boleh tuju. Ah. Boleh tu. Main ni lah. Ah. So, siapa pun sekali pun boleh tengok. Siapa pun ada. Kamu boleh. Saya sudah pulak pulak kita. Apa langsung pulak nak? Pulak pulak Não, tu clube, sabe? Eu não tenho como falar, mas honesto. Qual é o clube agora para o bando, né? Não, não pode. Não, não pode ver, né? Não, não pode. Não, não pode. A fita, tamala. Aham, tamala, roda o bolo. Aham, tamala. Foblanica. Ok, o problema. Aí, vou lhe foblanica, subimos. Uau, uau. Jesus, tem cura, dá no estatista. Dizem aí, ó. Su. Dizem aí, ó. Nayao, Boy, you're not going to be such a bad school in the TSB. Boy, you're not going to be a bad school. You're not going to be a bad school. Afo bigi le mu songodi ita mi yesu nyaal fi ngon say ita mu songodi keba ante blan tay lo lo ko dem lu ntongol ani ante makel lu ntongol makel lu ntongol ni ngay sama police bi mu talale andu le doko be signal jandi won na sekulo dina ngata ani ante dis ni sekulo bla la keba ante fana doko le be signal la keba akisu ko baye ni ay graw man bigi bigi xamna ma no face mo sey okay ta Mau ham yang mula am, mula am dah. Semua siap kulbin. Mau pergi sama mana? Mana kalau ada benda kag tiga hari kau ni? Mau kau dek? Mau mai hari ini?
No, why buy some boy? Why are not some men? Man mala fay de nga legui na la jox mo nomba bi nga call ma man dina fay xaliss ñaan na la jila sa baat bu ngir yalla nga demal o son bo demal ma la ko ñaan ñaan na la demal ma son bu ma waré ñaan na demal dere wa demal la ko ñaan yo ken mo xam na bo sey diko sa boy ken di ngir yalla diko wo ha ñu ko li teggu mo fi mo ay ñu di jamo de boy Hey, what am I seeing? You don't want to get one another. Absa, you lose a problem. Absa, don't buy for some good neck and go in the finish in the grass. You want for some good neck? One another buy for some good neck and go in the finish. Salve, I said, you talk about my feeling. Ah, little respect. Ah, fum nek da nga taboy amatu ma ben respect ci xali goor yi ci mbere jine ay do façon nit yu nek indil mo nga bel way li mo so problème am sa nga ma lu sa problème bu ba yabo ay nga ma lu sa problème bu ma ko dum dama la nek bu ma ni lu ma sa problème afa yo ya mo nek bi wala kan mom nek yo ni ra nga nek ni ci nek bi ni rek di keñ ay boy boyfriend boy comme ay la ma la ni am na ni borom rastay forox yi ni samba bu muy samba bu gëna ndaw samba mu ni ko dinat sen bokk wala borom rastay bi nga xam da yépp seer indil ma ay febar ci deug bi ñu boy badman boy ñoo bu ma ne badman boy wala ni dafa di sa borom sama be pare yi no lek fa lu ma la sa dama am suma rastay xam nga rastay fu jogi xam nga ko ne gëni wa ma yow dem ma dem ma ko rastay yow borom rastay am sa rastay yow xam nga ay Bay ki la ñoo du def dara wala dama bisikala non bay ki mo wala ko mo ma dama la bisikala mo wax mo ki dofi ah yo la de ina wax ama yo lo wax rek la de wa ki mana ki kisse du wax sa doy ga moy ka ne yi gaane yi yeer am bari bi ñaaw ñu ñaaw xamna lu bo
bouillé de maïa. Oh là moi, on m'a mané qu'à canter. Man dama dofte. Du ma fait suma flette que guino gambia fi ndo di ma tendis boye bari yeral di ni boy. Dene lolou wo. Boy bu ñew ni boy bu ñaw ni. Man dama tal salam bay sa. Ki amna man fuma de tal. Ah, di top di left si mbede ba ñep di ñu taxawal ni gaacce bi mbede ba yeb di ñu xol so la lo rafet so la ma yobu won america mané amul yobu ñu america ligéy lo hé yo gontulo ñu la yobu america way naka nga ligéy fi fi da ko mbede bi di left ni la la fi ligéy poussal ndamal mu am leer na mané satcha sa dang ko dé def top di leer mané dro satcha mère dé satcha lutax nga leb xalé bu jigen bi bañ ko fay gaacce bi ma tek ni ni fuma ko jëmé mère xalé bu jigen bi yo xamulo nu fa démé ki la mo amna nu fa démé ya ko leb su ma ko leb to du la ñëmé tié ci mère mo nga yo ya fa nek motax buguma wax lan mo xew xamanda ya ngay onda lan mo yow yo xam nga ni sa dom bi batman la jigen ni len ko def hol bu ko so don batman do topati lepp jigen ni ci mbeda bi dang ma de rus lo torop len def fuma la dama fe pour ma man dama fe pour ma pompe pompe dama wara yerem legi dama wara yerem legi yerem ma so na sam bi torop han amul ket kuma jappale man rek nek sam bi dama yerem mer nañ gaaw dem fele man ko ko yang ma ci geto bi boy so na torop on suma boy ak ma ci geto bi boy ma gen nañ dem fele boy dama so na legi ci yow ay nañ dem nga sangu ay nga boy di nga sangu de sangu de ding ko def Dugun Ferrari fi ko top tes dim ko bitta gu def rap bens harum be suba harum be suba harum be suba harum be suba gab ma ma tene ngere bu ma dara jeneul ma sabu jeneul ma dara ma tek stress maya dulu suma baye dulu amuluma bengere fi ma xam na 50-50 ñoo fa ano alwali ga jël ma sa jël warana ko fe fek tay mu xam do do len da tay rek mu xam do ko ki dama ko don door dama ko don door ba ba afsa yow da nga dof dof afsa degul ma afsa ha nga yow da nga dof dof lu way dof lu parce que legui bu nga deme ba commencer legui di soltu be parce que man ma nga soltu be rek bu deme ba commencer legui man may soltu be ngay soltu be le nga fu dama yo ñu MC neeg afsa afsa yow dof lu rek ki waron na ko fe fek lu taw xolako mu tok yow boy rasay day am fi yow ligue nga wara sunti tuu nek ta mara parce que ma ngay fay legue kamay fay lu was nga fay lu was boba wa afsa yow ma xam na yow fumay way parce que ma tom sa yefi ok aga ma ngi tok fele ma ngi dega nga ne indi luma sabu yow xana man duma wax indi ngeen mel gomu len yalla ha parce que man suma ñaka tuk bi lo motam lo ma respect ha ak suma ñaka ligue way lañ dem rek su nagé tukki nit moko mom dina lay suma la dess yow la rek nañ dem bu mané xay def ci bir kër bu kenn ku ci dal Jizangai ya, su, tangga tersa Jizangai ya, ay ko boy buma laaj luma amé do baye suma djoy wala trital boy djom lay luma tritalé do té sa baram yo mo non té sa loxo suma djoy bi kenn duko tuh boy kenn duko tuh da nga am sans sans li suma ko djohon ele nga tuh walu tay suma rek ana yo nga dof man suma djoy mi ñama nga ko tuh xamala la bu nga xam moy lan yow yobul lama tay xam nga ne man falé wu mala son waxal le nga bañ ma laal li nga suma paré fini dama la def lu la oral xana xamul lu suma nak man wax ok ok yow bi yow wax bi mu ngi bëgg bari sa yow yow comme like yow man raay nga am di jël man suma seyful diko jaay bi son inel suma mbahana bi tawal dama wax akum tawal suma nak gi nga time ni si mbahana la dem way man si next level waxuma dara nga na suma raka suma raka yow man bi yow kañ nga ma yeb di ma jël man suma seyful diko jaay yow bi like comme
man jay cycle metiuma de yow yow like yow Biggie yow man ma abala suma cycle yow amulo ngor amulo jom cycle bu nga am le moko de jox ken yow nga jey suma cycle diko jay ina erreur di de nga na ma suma raka dima jay met son calmal sa bayat bi jayuma ko boy falal na degulo luma len ni ko son yoyino la boy nga tek koy su boy sa bayat bi jayuma ko boy sa ta boy jay la suma bayat sa bayat bi jayuma ko boy suma bena boy la ko abal boy after daf ko indi boy okay sa bena boy nga ko abal after daf ko indi ngay ngay xana yo xamulo ne ma ron tan boy way way ma ko jay sekul bi degul olof ta sosé la ino ma la wa lu nga xamne comme yo xamulo sa num fa demé bot yo lu ñew sa kaw do ko understand son boy ba mara mala mo dulal ma abal ko bayat bi mu ne man dama sa ja bayat no boy ba mara dulal la de wa xam nga legui la moy problème bi sa suma rek man musuloma yeb honesta nga luma la wax man musuloma yeb suma rek man mala gëna metti man boy bañul la man bañul la judo xam nga la moy problème sa legui bayat bi man mako jaay ma tay legui lo simul suma rek xam mala gëna dof man la ñal boy wi padis ñep ñoma xam dof dof lu fi rek suma rek tam bi ni nekuma ci verse bobu nonu sa sa bayat bi mako jaay ma tay lo simul def ko deka bi dafa metti boy man nga nopi boy nga na ma suma bayat bi dama bëgg ma lekkal